رمنا سكور اللسي بالكاف والنون ما شاء يفعل من باد ومكنون رمنا سكور اللسي بالكاف والنون. السلام عليكم ني نوي نيب دي زيار نيب دي بالو حق تاي بالو حق di ndokal mbok yeb ci magalu porohan gi ñu genné té ñaan suñu borom luñ fa ñaan rek mu nangul nako ñaanit yi nga xamné ñi ngi koy dégg suñu borom defal ñu ci tawfiix ba ñu mucc ci lepp di fatali né wër wi wëru ñaan la ndax suñu borom moko wax sallallahu alaihi wasallam jotali nuko kon nak buñ sañoon ñepp dañ nañ ci farlu ci ñaan ndax yalla mo ne kuko ñaan dana la dolli kon nak nañ farlu ci ñaan gi wax ñaan gi mëna safar lepp mëna indi lu baax lepp ñu gëna gorgolu ci jaamu yalla tay fatuliku suñu borom fuñ tollu te baña ragal ak faatu niñ ko waxe won jamono ye wessu ndax ak faatu mom sa yi waré ñew rek dina ñew lolu amul solo na ñaan nak mucc ci musibe yi ndax musibe mo metti na way yani jarugo ragal ye yeneen yi dal non ci yalla musal ndax ab julit julit moy mbokam te buñ démé bay diglé nan bu kenn nuyo lolou metti na wax deug yalla nuyo nak niñ ko xamé ci l'islam moy assalamu alaykum waye safonté it wañuul dara wax deug yalla dem ba ragal nit boko séné daw lolou wax deug ak bayima lay bëgg ni lolou nak ay dooma adama lañ deug yalla nan ñaan mucc rek ñaan mucc waye di dawanté ak di moytonté wax deug yalla lolou mom man dal xawma ci lolou dara wax deug yalla yalla non yalla defal top ak deg musul nu ci musibe yak balaay dara jey cheikhul khadim dara ngeen def.